Ahmed ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaxa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. góorgóorlu leen ci alquran def leen ko lekk def ko naan ma nga bawoo ca asamaan jibril mu wóor mi andi ko na leen jaral sonn bu wér na ngeen ci ngoy na ngeen ci xeer na ngeen ko nam fu bañ di fer na ngeen ci te ta jàpp ko. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd mbokk julli di noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di am mbégte di dellu siwaat jotaay yi nga xam ni ñu dimbali ko borom bi subhanahu wa ta'ala di settantal téereem bu tedd bi di alquranul karim ci jotaay yi jàll noo ngi doon waxtaane ay wëpp yu am solo muy thème yu am solo tey ji insha allahu taala nu bëgg a wëyal jotaay yooyu andi waneen wëpp beneen thème bu am solo di ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Xaadim Njaay Rachid xafidahullahu taala kon Sëriñ Xaadim balaa ñuy dugg ci wëpp yu ñu war a waxtaane dañu bàyyi nga nuyoog mbokk yi seetaan insha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu nangul nu te nangul leen jataay yi nga xam ne ñoo jiitu jataay bi noo ngi woon ci lu jëm ci al i'jaaz al bayaani am ci ay tomb yuñ ci tànnoon donte jeexalaguñ ko waaye mu mel ne daa am beneen tomb bu far boo xam ne xëy na yow boo ci ñëwee incha allahu taala dana gën a leer ñi seetaan ak a diglu lan moo tax ñu dugg foofu incha allahu taala. incha allah kon noonu ñu ko déggee tey dañuy jël benn thème bu am solo boo xam ni ci diggante ñaari saar yu nekk ci alquran muy suuratul furqaan ak suuratul mulk dafa am ak jàppaloo goo xam ni ñaari saar yooyu dañ koo am nu bëggoon jàppaloo ya ca nekk ak sew-sew ya nekk ci biir ñaari saar yooyu nga andi ñu ci ay leeral insha allahu taala. alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala suñu seex doy na sëkk ci jàppaloo gi ñaari saar yi jàppaloo rek mooy ñoo bokk ay njëlbeen ñoo bokk ndoorte sooratul mulki baat bi mu tàmbalee ak sooratul furqaan ñoo bokk benn bu ci nekk baatub tabaaraka la tàmbalee donte xam nañ ne bu dee alfurqaan baat bi ci boppam moom baamu na fa ay yoon muy baat boobu di tabaraka waaye sunu boroom yàlla mi nga xam ne téere bi da koo wàcce ba noppi ixkaam ko mu xereñe ko uxkimat aayaat yi ñooy saar yi ndax boo amee lim ci ay laaya ci ngay amu saar kon da ngay yëg ne ni mu ixkaame aayaat yi noonu la ixkaame saar yi jëmmi alxuraan jëpp sax loolu la ca wax da koo melal ci alxakim wal quraanil xakim loolu moo tax saa bu ñu làmbutoo rek seet dañuy gis ne saar yi nga xam ne ñooy bokk ay njëlbeen ci gën a bari boo duggee ci biir da ngay fekk ne danañ am jàppaloo du sax ñaari saar yi rek
waaye boo demoon ci sa suratul An'am nga xam ne baatu alhamdulillahi la tàmbulee nga dem ci suratul Kahfi moom tam nga xam ne baatu alhamdulillahi la tàmbulee nga dem ci suratu Saba yi ak suratu Fatir yooyu nga xam dañoo tàmbalee baatu alhamdulillah da ngay fekk ne dañuy am ay niroo yoo xam ne dañ koo niroo ci biir donte alxuraan lépp a niroo waaye ne day am yoo xam ne boo ko seetloo dëgg-dëgg da ngay xam ne lii moom ci kim bàyyi ko ku xam li muy wax la ku ñàkk a jànnaxe la koo xam ne loolu sori na ko bu baax a baax a baax loolu mooy li ñuy wax ci njëlbeen gi bu ñu xoolee daa mel ne sunu boroom léeg-léeg day am lool bu ko tàmbulee da cay wax tuuti bàyyi nga demaat ci beneen barab la mu waxoon tuuti bàyyi mu gën caa yaatal xam nga ne boroom bi day bàkk boppam ci doon gi nguur gi nekk ci loxoom nekk gi nguur gi nekk ci loxoom moom dong nekk ci loxoom moom dong tabaaraka alladi waxut almulku bi yadihi dana bi yadihi almulku wane ne nguur gi ci boppam muy soppaxndiku moom loolu ci loxoom rekk la nekk mulku nag ku ne xam ne lu yaatoo yaatu la ci fii di suuratul mulki baat bi rek la indi teg bi yadihi almulku waaye boo demee ci furqaan da ngay gis ne gën naa yaatal ci mulku boobu alladi lahu mulku samawati wal ard ginnaaw bi mu ne tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil aalamina nadira alladi lahu mulku samawati wal ard kon mulku ba mu bàyyi woon fële mu ne cundum noonu te gënu caa yaatal daa mel ni gën naa yaatu fii tabaraka alladi bi yadihi al mulk alladi lahu mulku samawati wal ard fële daa wax ne yàlla mi nga xam ne bi yadihi al mulku day tëlewul dara wa huwa ala kulli shay'in qadir lii firndeel ne tëlewul dara mooy lii di dund ak dee mu jiital dee ndaxte dee moo gën a firndeel noteel ci jaam ñi alladi xalaqal mawta wal xayaata donte am nañu wax li tax ñu jiital dee moo di dee daa jiitu doomu aadama maanaa kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwaata ñàkk ci atteb yor atteb dee la moo jiitu ci doomu aadama loolu am nañu wax ne moo tax yàlla jiital fii alladi xalaqal mawta am ñeneen yoo xam ne déedéet maanaa alqahru not gu mu not jaam ñi ci dee nga xam ne loo rëy rëy ak moomee loo rëy rëy ab sañ-sañ téewul rek moom dee mi ci sa kanam loolu moo tax mu jiital alladi xalaqal mawta wal xayaa ala kulli xaalin bi yàlla wanee ne loxoom ci la nguur gi nekk bi mu wanee ne moom yi nga xam ne loxoom ci la nguur gi nekk lépp mën na ko tëlewut dara bokk ca lay firndeel loola mooy moom moo bind al mawta wal xayaa fee ca furqaan daa wax nag ne waaw borom bi nga xam ne moo wàcce alquran ci jaamam bii di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir moom yonte yàlla muhammad doon kuy xupp mbindee fi yàlla moom mi wàcce alquran ci jaamam bii di alayhi salaatu wasalaam ngir muy xupp jaam ñi yàlla moom mi mooy ki nga xam ne nguurug asamaan ak suuf ci loxoom la nekk daa di wane moom man bu rëy bi nga xam ne moo nekk ci moom ak kàttan gi nekk ci moom boo ko gam-gamlee ak ñeneen ñi nga xam ne si ña ngay wut yeneen yàlla yooyu ñoom nañu tëlee moom li man ba tax mu di ko tudd muy alladi xalaqal mawta wal xayaa ñee moom ña ngay wut ay aaliya yoo xam ne laa yaxluquuna shay'a mënuñoo bind dara bul fàtte ne kii moom xalaqal mawta wal xayaa beneen bi ñee wala yamlikuuna mawta wala xayaata wala nushura kon yàlla yi nga xam ne am na ñu koy wut ci suuf yàlla yooyee dañoo tële ndax laa yaxlaquuna shay'a binduñu dara nga rax ci dool dañ leen a bind waxum yuxlaquun
mënaluñu seen bopp moomaluñu seen bopp lii nga xam ne mooy lor wala njariñ wala yamlikuuna li anfusihim darran wala naf'a wala yamlikuuna mawtan wala xayaatan wala nushura almawtu wal xayaatu koo xam ne nekkul ci sa loxo kooku yeyoowoo ñu lay jaamu ki nga xam ne al mawtu ak alxayaatu bal an nushuru ndax bul fàtte ci saar yi wa ilayhi nushuru ci mulki wa ilayhi an nushur bi mu ne famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi da caa teg ne wa ilayhi nushur koo ki nga xam ne wa ilayhi nushur nga xam ne moom dong la jaam ñi di dekki mu leen di dekkil ñu jëm fa moom bu dee yéen yii ngeen di wut nag moom mënuñu ko loolu kon war na leen a xamal ne kenn ngeen war a jaamu muy ki nga xam ne bi yadihil mulku te tëlewut dara wa huwa ala kulli shay'in qadir lay firndeel ne tëlewut dara mooy alladi xalaqal mawta wal xayaata bu dee yee ngeen di wut nag laa yaxlaquuna shay'a wa hum yuxlaquun wala yamlikuuna li anfusihim darran wala naf'a wala yamlikuuna mawtan wala xayaatan wala nushura loolu suñu seex ci njëlbeen gi boo ko xoolee dangay gis ne day mel ne daa gën a yaatal ci mulku gi gam tënk ca suratul mulki bi yadihil mulk waaye daa gën a leeral wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al mawta wal xayaa waaye leeralaale fee ca suratul furqaan ku dul moom wala lu dul moom ni mu tëlee nga xam ne moom lam njëkk a tëlee mooy bind boppam ñu bind ko far moomalul boppam njariñ moomalul boppam lor te itam lii di ak dee wala ak dund wala ak dekki nekkul ci loxoom bu dee moom yàlla nag yooyu ñuy wax yépp daa nekk ci loxoom boo seetloo ci biir saar yu ba tey da ngay gisaat yeneen i niiroo yoo xam ne dafa am ci diggante ñaari saar yi ci anam gu leer nañ loola bokk na ca sunu borom subhanahu wa ta'ala day wane ne ñi weddi bis penci te mooy ñi weddi ñëpp rek dig na leen sawara wu ñu wax sair boobu lay tuddaat ci mulk fee dee wax ne wa a'tadna liman kadaba bi saati saira boo demee mulki lu muy wax wa a'tadna lahum adaba sair da koy indi ci ñaari saar yi te xam nañ ne léeg-léeg mu tudd baatub jahannam ne moom la digaate waaye fii lan moo tax mu tànn baat bi ci ñaari saar yëpp gisoo fa atarafu bi dambihim fa suxqan li ashaabi sair gis nga boo demee ci furqaan da ngay fekk mu ne wa atadna lizalimina adaban alima nga dem fale mu ne fa ma yujiirul kaafirina min adabin alim nga xam ne ak niroo gu rëy rëy moo am ci diggante bi baatub nadir ci ñaari saar yi bu ci nekk ñeenti yoon dong la ci ñëw du ñett du juróom boo jëloon furqaan da ngay fekk ca njëlbeen nga li yakuna lil aalamina nadira nga doxaat gis ne nee na walaw shi'na la ba'athna fi kulli qaryatin nadira da nga gisaat itam fa yakuna maahu nadira muy ñett wa ma arsalnaaka illa mubashiran wa nadira muy ñeent loolu boo ñëwoon ci mulki ndax jàpp nga ne maanaam min baabi sudufa la rek ñu tolloo luñ fa ñëw xaasha yàlla li muy def lu mu xam la fa kadabna wa qulna ma nazala allahu min shay bu dee baatum nadir alam yatikum nadir moo jiitu alam yatikum nadir qaalu bala qad jaana nadir ñaara ngoog nga jël fa sa taalamuuna kayfa nadir nga jëlaat itam wa innama ana nadirum mubin nga xam ne ñeenti nadir yi nga xam ne ñoo nekk ci suratul mulki ñoom lañ dajalewaat ca suratul furqaan boo demee furqaan da nga fay fekk ñaari
baat yoo xam ne borom bi da leen a teqale muy baatu utu wa ataw utuwan kabira nga dox tuuti booy dem ca cat la mu ne wa zaadahum nufuura baatu nufuur anasjudu lima ta'muruna wa zaadahum nufuura foofu da leen a teqale ci saar wi daa indi baatu utu fële mu indi fa baatu nufuur boo demee nag ci saaru mulki moom mu far boole leen bal lajju fi utuwin wa nufuur bal lajju fi utuwin wa nufuur noonu ngay wax ci ni mu def ci ñaari baat yi muy zafir da ko indi ci sóoratu alfurqaan shahiq mu indi ko ci almulk donte boo demee Huud da leen a boole lahum fiha zafiru wa shahiq fii moom daa indi baatu maana zafir ci furqaan taxayuza wa zafira lim wax ci sawara ak ñàngaay ba ci suratul mulk itam loolu la waxaat ci sawara ci ñàngaay ba ci suratul furqaan waaw ida ulqu ca mulki laa bëgg a nekk fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takaadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir loolu ngay waxaat ida ulqu minha makanan dayiqan muqarranin da'u hunalika thubura ida ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyuzan wa zafira nga xam ne ñàngaay bi nekk ci sawara tam koy nett ci suratul mulki nafsu shay ñàngaay boobu moo nekkaat ci mu di ko nett li ba tey boo xoolee bi mu xawee tënk ci suratul mulki ci walaqad kaddaba alladina min qablihim alladina ña nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu ñoom waa Makka weddi woon nañ ñooña ñan lañ da koo tënk foofu rek waaye boo ñëwee Furqaan da ngay fekk mu def ay yaatal walaqad aatinaa Muusaa alkitaaba wa ja'alnaa ma'ahu axaahu Haaruna waziira fa qulnaa idhabaa ilaa alqawmi alladhiina kadhabuu bi aayaatinaa fa dammarnaahum tadmiira wa qawma nuuhin lammaa kadhabu rusul agraqnaahum xam nga qawmu nuux bokk na ci alladhiina min qablihim wa laqad kadhaba alladhiina min qablihim wa qawma nuuhin lammaa kadhabu rusul agraqnaahum wa ja'alnaahum linnaasi aaya wa a'tadnaa lizaalimiina adaaban aliima wa aadan wa thamuuda wa ashaaba ar-rassi wa quruunan bayna dhaalika kathiira wa kullan darabnaa lahu al-amsaal wa kullan tabbarnaa tatbiira boo doon gisaat ak jàppaloo gu amaat diggante Furqaan ak l'Israa yi ba tey buñ ca demoon da ngay fekk baatu tatbiira ji nekk suratul Furqaan noonu ngay fekkewaat même baatu tatbiira boobu ci suratul Israa da nga ko fi fekk dégg nga tatbiir yëkk naa ci ñaar saar yoo sax nga koy wala yu tabbiru maa alaw tatbiira xam naa nga seetlu ñaari saar yooyu ba tey am nañ ak jàppaloo gu ñu jàppaloo gis nga ni ñu bokkee ay daaneel muy alif ñoom ñaar yëpp ñoo bokk bu dee suratul Furqaan benn rax la am hum ballu sabila rek moo ci rax ci alif yi boo dee fee itam da ngay fekk raa dong moo ko rax muy albasiru innahu huwa samiu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasiru waaye bu dul loolu lépp da ngay gis ne alif lay doon boo seetloo itam ñii borom bi di wax ne ndax yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam da ngaa jortu ne ñi gën a bëri ci ñoom danañ jëfandikoo seen xel yi wala da ngaa defe ne ñi gën a bëri ñoom danañ dégg gu leen di jariñ am taxsibu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun ñoog jur gi ñooyam in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila waa sawara dañoo wax ne ñun law kunna nasma'u aw na'qil am taxsibu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun ñeena law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashaabi sa'ir boo xooloon baatu arrahman ci ñaari saar yëpp itam gis ngeen almulku yawma idin alxaqu lirrahman wa ida qila lahum usjudu lirrahman qaalu wa ma arrahman arrahman fas'al bihi xabira loolu ngay gisaat ci baatu rahman ci suratul mulki ma tara fi xalqi arrahmani min tafawut ma yumsikuhunna
illa arrahman amman hada alladi huwa jundun lakum yansurukum min duni arrahman qul huwa arrahmanu amanna bi nga xam ne ba tey da ngay gis ne rahman ci ñaari saar yi dafay baamu lu bëree bëri beneen bi ci topp nga xam ne lu ñuy seetlu la mooy ndimbal borom bi day wane ne kenn mënu leen koo def ku dul yàlla amman hada alladi huwa jundun lakum yansurukum min duni rahman loolu da koy laaj ndax am ngeen ñenn ñoo xam ne mën nañoo féete ak yéen di leen dimbale min duni rahman loolu amul wa kafa bi rabbika haadiyaw wa nasira wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee fee ni mu doon waxee ci tabaraka alladi nazzala alfurqaana maa ngi jum tabaraka alladi bi yadihi almulku huwa ala kulli shay'in qadir gis nga fale mu ne yonent yàlla wa kaana rabbuka qadira bi mu ne fii innahu bi kulli shay'in basir gis nga fee mu ne wa kaana rabbuka basira wa huwa latifu alxabir xabir bi mu jëfandikoo foofu itam da ngay fekk fee mu fasal bihi xabira la ca gën a yéeme mooy am na benn laay boo xam ne si bi mu ko indee ci suratul mulki daanaka moom la gën a def ay tafasil ci jëmmi laay jooju rek te mooy inna alladina yaxshawna rabbahum bil gayb ñooñu lahum maghfira wa ajrun kabir gis nga alladina yaxshawna rabbahum bil gayb mooy wa ibadu rahman wa ibadu rahman alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluna qaalu salaama jàppal yaxshawna rabbahum bil gayb ndax ki nga xam ne day dox wayefal boppam yëgut boppam yamshuuna ala al ardi hawna kooku mooy am xasiyatu te ki muy bàyyi xel ba taxut mu yëg boppam kooku gisu waaw yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama inna alladina yaxshawna rabbahum ñoom ngay gis yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama ñoo naan yaquluuna rabbana asrif anna adaba jahannam inna adabaha kaana garaama innaha saat mustaqarran wa muqaama ñooy ñi nga xam ne ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaama inna alladina yaxshawna rabbahum ñooy ñi nga xam ne laa yadcuuna maa allahi ilahan axar wala yaqtuluuna annafsa allati xarama allahu illa bilxaqi wala yaznuun ñooy ñi nga xam ne maanaam laa yashhaduuna zuur alladina yaxshawna rabbahum bil gaybi ñooñu laa yashhaduuna zuur wa ida marru bil lagwi marru kirama ñooy ñi nga xam ne ida dukiru bi ayat rabbihim lam yaxiru alayha summa wa umyaana ñooy ñi nga xam ne yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa durriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama ana lu mu waxoon fa le lahum maghfira wa ajrun kabir ulaika yujzawna alghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama day mel ne li nekk ci biir saaru yépp ci ak jàppaloo bu ñu leen ubbilee buntu rek yéen ñi nga xam ne ay kaang ngeen yokk ca doon ay fóore kaang nag mooy kaang moo xam ne mokkal na alxuraan waaye nag fóore moom mooy mu boole waale ca xam nag la nga xam ne moom la wundu ndax loolu mooy tax mu gën cee mën a bànneexu dëgg-dëgg te loolu la ñuy woo mboolem ñi nga xam ne mën nañ alxuraanul karim foofu la ñuy taxaw suñu seex di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiq bu fekkee ne am na ay kàddu yoo ci yokk ni ki noonu itam dafa mel ne ci jàppaloo gi dañu gis wa asirru qawlakum ci suuratu al mulk wa demee fee ne qul anzalahu alladi yaalamu sirra fi samawati wal ard wa asirru qawlakum aw ijharu bi kooku innahu alimun bi daati sudur li nekk ci daatu sudur ki koy xam mooy ki nga xam ne yaalamu sirra beneen bi ci topp nga fàttali ma ko mooy ñi nga xam ne ñoo nekk sawara bi ñu leen laajee yéen xanaa nadir dafa ñëwtoon dañ ne aha kay waaye noonu fa kadabna wa qulna ma nazala allahu min shay gis nga ma nazala allahu min shay jooju nga xam ne moom la ñu wax dañ koo gën a firndeel ñoom ci suratu alfurqaan ndax tuuma ya nga xam ne moom la ñuy teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuuma yépp boo ko dajalee leen dong la lay firil mooy ma nazala allahu min shay loola bokk na ca tuuma yooyee mooy wa qaala alladina kafaru in hada
illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun axaruna faqad jaau zulman wa zura wa qaalu asatirul awwalin loolu mooy ma nazala la min shay rek mooy tuuma yooyu nga xam ne moom la ñuy tuumaal yonent yàlla Muhammad mooy gëmuñu ne alxuraan lu yàlla wàcce la ndax ku gëm ne alxuraan yàllaa ko wàcce doo wax ne lii doonut lu may ay duur in hada illa ifkun iftara doo wax ne asatirul awwalin ak tataba da ngay wéy sax di gën di yëjj ak a reetaan hada alladi baatha allahu rasula da ngay gën di yëjj sax ma li hada rasul yaakulu taam wa yamshi fi l aswaq lawla unzila ilayhi malakun fa yakuna maahu nadira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatu yakul minha wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura unzur kayfa darabu laka al amsal fa dallu fala yastati'una sabila xoolal boo demee ci suratu al mulki da nga fa fekk borom bi naan xoolal li ma bind rek ma tara fi xalqi rahmani min tafawut fi ma bëgg a wax sax mooy bi muy wax xool asamaan si boo ko xoolee da nga xool ba sonn waaye doo gis man hal tara min futur loolu mooy bu fekkee ne bis penc taxawagul waaye bis penc buy taxaw day xar boobu mu naan la boo xoolee doo ko gis jeex na bil ghamaam kon ñàkk gi nga ñàkk gis xar-xar ci asamaan si daa fekk booba bis penc ñëwagul waaye bis penc moom buy ñëw asamaan si xar lay def ida samaa'u shaqqat loolu lay wax fii wa yawma tashaqqaqu samaa'u bil ghamaam wa nuzila al malaa'ikatu tanzila boo xoolee itam àjjana ña fa nekk nim leen di indee di wax seen mbir adhalika xayrun am jannatul xuldi lati u'ida al muttaqun kaanat lahum jazaa wa masira lahum fiha ma yashaa'un xaalidina kaana ala rabbika wa'dan mas'ula xam nga mu ngi def ay détails ci waa ajana ashaabul jannati yawma idin xayrun mustaqarra wa ahsanu maqila noonu itam lay defaate ay détails ci waa sawara nga ne muqaabala boobu di am même ci mulk noonu la demee ba tey ba même ci suratu Furqaan ba tey kadalik tafsil yi muy def ci waa ajjana ak tafsil yi muy def ci biir sawara da ngay gis ne ñaari saar yi benn bu ci nekk daf caa yaatal daf caa xaabaabal lool sax loolu ab junj la ci jàppaloo gu ñaari saar yi jàppaloo. macha allah jërëjëf sëñ Xaadim mu mel ne itam ci wàllu ndox itam borom bi andi na ko ci ñaari saar yëpp. waaw mën ne ci suuratu al-Furqaan foofu wa anzalna mina s-samaa'i maa'an tahuura te mujj boo xoolee fa ba mu ne in ahlakani allahu déedéet in asbaha maa'ukum ghawra wax mi woo góor way in asbaha maa'ukum ghawra faman ya'tikum bi maa'in ma'iin ba ci sama sax sama ni mu yaatalee ci sama ci suuratul mulki noonu la yaatalee sama ci suuratul Furqaan wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masaabiha wa ja'alnaha rujuma boo demee fii nag tabaaraka allazii ja'ala fi as-samaa'i buruujan wa ja'ala fiha siraajan wa qamaran muniira lii mooy njëriñul buñ duggee ci aw saar bu ñu ubbee rek da ngay gis sax xel day daal di ñëw am yu muy gis sax yoo xam ne si mën naa am man mii di wax gisuma ko waaye alquran loolu la laaj ci buntu tadabbur afala yatadabbaruuna alqur'ana walaw kaana min indi ghayrillaahi la wajadoo fii ixtilaafan kathiira moo tax doo fekk mu ko wax ji di tebbi wax jële jëles bal da koy dëggal bal day gën a ànd ak moom muy wane ne lii ñoo bokk fenn fu ñu bàyyi ko macha allah jërëjëf kon mbokk yi doon seetaan loolu lañ amoon ci jataay bi nga xam ni moom lañ dippee jalsatu tadabbur incha allah di leen jox dig daje ci beneen jataay ak beneen tomb incha allahu taala yàlla na borom bi subhanahu wa taala gën noo dolli ak dégg ci téeréem bu tedd bi gën noo defal tawfiq gën noo ubbil suñuy dënd def ci alquran hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain ngeen àndoon ak sëñ Xaadim ci jataay bi di ko ñaanal yàlla gën koo sàmm gën koo aar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. na leen jaral sonn bu wér na ngeen ci ngoy na ngeen ci xeer na ngeen ko nam fu bañ di fer na ngeen ci te jàpp ko